أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokku jullit yëpp dina ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu suñu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko su ko defee rek ñu bëgg a ñëw beneen yoon ci beneen waxtaan di wàllu politique bi ak diine bi jamono jën toll ñi ndaw yu bëri xaw ko mélangé di wax ne képp koo xamante ne mënul la dara si kaw suuf fii rek du la mënal dara fële sa yowmal qiyaam am na ñoo xamante ne dañ siy profité di jéem a foowee xelu ñenn ñi di si jéem a profité rek di si buruxlu pour jéem a détourner ñenn ñi waaye nde képp koo xamante ne ràññee ne rek moom su kàttanu borom bi subhaanahu wa taala nit ki dul kenn du mën si yow dara kon su ko defee rek dañu bëgg a ñëw def si yenn jàngat rek si wàllu boobu mooy yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee fële sa Màkka ana moom yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne képp koo xamante ne wax na baat bi rek mooy laa ilaha illallah mu ne daxalal janna da ngay dugg àjjana moom yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teru jamono bi muy wax loolu moom yonte sallallahu alayhi wa sallam jamono jooju moo ngi dem di jihaad sa terul ne ñoo ngi rey ay njabootam moom yonte sallallahu alayhi wa sallam moo ngi dig ña nga xamante ne ñoo ngi faatu ñeen ñooñ danoo shahid jamono jooju ñii dem di jihaad ñu koy gañe moom yonent sallallahu alayhi wasallam jamono jooju yonent sallallahu alayhi wasallam moo ñu dig ne képp koo xam ne wax na baatu laa ilaha illallah da ngay dugg àjjana jamono jooju la xamante ne moom yonent sallallahu alayhi wasallam moo ngi dig njabootam àjjana jamono jooju la taxu di wootewu ne moom ab yonente la kana xamante ne mooy Abi Lahab taxaw ne ko kazabta waaw mooy waxoo dëgg yow yonent sallallahu alayhi wasallam wala tabbat laka waaw mu nekk tabbat laka yow yéen sallallahu alayhi wa sallam sa jamono jooju yàlla moo ngi koy fayul si alxuraanul karim moo tax saar boobu wàcci suratul masad mooy tabbat yada abi lahabi wa tabba loolu yëpp moom yéen sallallahu alayhi wa sallam moo ngi dig njabootam fekk ne la nga xamante ne moo ngi dig njabootam àjjana yéen sallallahu alayhi wa sallam embargo nañ ko Makka soo demee si xilaasu zahab dina fekk Seydi Hadji Malick di ko wax foofu embargo nañ ko foofu ñu ne képp koo xamante ne yaa ngi jaay bul jaay yonent sallallahu alayhi wa sallam bu leen jaay ak njabootam yi saxaaba mi képp koo xamante ne ñoom bu ñuy jaay bu jënd si ñoom tamit bu leen kenn jaay mu métti woon lool si ñoom ba am na ñoo xamante ne sax si garab yi lan daan dem parce que di dem di lekk parce que métti woon na lool amuñu dara li ñuy lekk am na ñu ne 2 ans la am na ñu ne 1 an la am na ñu ne 1 an et demi soo demee si laaj saxaab dina dégg Seydi Hadji Malick ne di fa wax naa leen amay ni bal qiila jiimun kaana muddatuhu wa qiila baynahuma nahjal huda istaqami moom Seydi Hadji Malick mu ne am na ñoo xam ne neen 2 ans la diire embargo bi am na ñu ne 1 an la am na tamit ñu ne tamit la nga xam ne diggante 2 ans ak 1 an la waaw kon su ko defee rek xam rambu mbiru àdduna ak yowmal qiyaam dafa wute fële yàlla ku mu jox ndigal da ngay rambu yàlla ku mu jox ndigal da ngay rambu ñëpp xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam moom dina rambu ëllëg yowmal qiyaam waaye nag njaboot bi da ngay dégg jamono ji nekk nii naan ki nga xamante ne yaa ngi ànd ak benn politicien ñu tëj ay njabootam wala ñu tëj ko ñu ne lan moo tax moom mi ànd ak diw sa mooy ni ñu tëj ko sa kaso sa diw mënu si dara kon yowmal qiyaam diw du man si moom dara nit ñi dañuy fàtte leen mooy lan xam nga yow sëriñ mën na la digal ay mbir na topp ko ëllëg dem àjjana mën na la digal lu baax tere lu bon comme li yonent sallallahu alayhi wasallam nekkoon fii rek di digle lu baax di tere lu bon sëriñ tamit loolu lañ ko doyee sëriñ mën na digle lu baax tere lu bon na tegu si ëllëg ñu jël la yóbbu la àjjana sa kii di rambu ëllëg yàllaa ko xam yàlla ku mu jox ndigal na rambu man zal lazi yasfau indahu ila bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim yàlla képp ku mu jox ndigal rek da ngay rambu mbokk yi waaye da ngay dégg naan nit mënu la fii dara du la mën a fële dara déedéet am na ñoon njort bu rafet ñun ne ñun suñu sëriñ yi incha allahu mooy bu dee Serigne Touba bu dee Seydi Hadji Malick bu dee moom Serigne Touba bu dee njabootu Abdoulaye Niass bu dee njabootu Maam Lima bu dee ñum ñëpp bàyyi ñu kenn ñoom ñëpp am nañ ci ñoom yaakaar ne ëllëg di leen rambu seen njaboot kon buñ foowee xeli mbokk yi buñ foowee xeli waaw si loolu lañ ñëwoon rek indi incha allah di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla fa ñu sutura wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu